lan moo nekk si ñaare yaay moom engagé na de ñaare dara nekk si bopp wërsëg dong la waaye la mu xew nag sàjj na peut-être la France la mami moom mérité na loolu vraiment ndax nit ku baax la xew bu toj la def ñu dëkkee ak moom ci koñ bi ba léegi kenn mësul dégg jàppal mami bàyyil mami baax na sëyam bi yàlla na ko si yàlla defal jàmm allahumma amiin waay ci njaboot yi barkeel amiin ci barke Seydina Mohamed amiin yaay mami nit ku baax la waaw mani ñi ngeen def bëgg naa ko de gis nga ndey day waxtaan ak doomam ndax lu ko mooy rek mu sànq ndax xale xamul dara waaw sa xale laa sax nag waaw waaw ndeysaan waaye yow mi rafet mbaa du dara borom kër gi ñëw na fi sànq xaalisam nag la soxla te wax na dëgg tey mooy le 17 ci weer bi moom teelu la ñëw le 17 nga naan ma teelu la ñëw ci koy fayee ko ay le 5 le 6 ay yow la be maam koor dimbali ñu ngi yàlla yonent bi nga jaay sa des sama timi fay luyaas bi dimbali ñu nga sagal ñu sa ñàkk jom gi sonn nañ ci yow nag moom kenn mënu laa sàng ba doo tawte rek yow loolu war nga ma koo wax yow it xale daal bu waxee man tey bu fekkoon sama humeur baaxul man nekk en mauvaise humeur xam nga ni kon dal naa sa kaw. xam nga ne boo amoon fulla li ngay toog di ko dagga sante kii du am fayal borom kër gi. non loolu moom man doomu góor laa damaa sonn ci ñu may àq chaque jour. loolu t'inquiète pas. dinaa ko fay. man ko dinaa woowaat Abdou ne ko fayoo kër gi de. jarul bàyyi Abdou mi ngay woo. dinaa woo Abdou te bii pas du ma yem ci Abdou dinaa woo Biram dinaa woo Baye Mbow. waay yow it Abdou mi ngay njëkkee doo ko woo bay woo ñi ci des kay laa la wax. baax na loolu kay moom dinaa ko décanté situation bi. Baye Sidi mi may woo laa jotul. Baye Sidi dimbali ñu Baye Sidi chaque jour Baye Sidi mun ñoo yor papa dinaa war a jaay sa matt mii. Albasir waay. doo xarit naa ko. waaw jàngoog. yegsil yaa sañ sa nag. waaw waaye nag yow soxna si yow tam waroon nga koo paase nag. kii man maa ko génnee sama bopp de téere yi tilim ya mais sama salaire yaram laa koy paase. ñax beeg tàngoor yi ñax wee koy wis salaire bee koy paase. ray rek muy taal barke ñoom yeneen bi te Basiru li ngay seetlu kenn du ko seetlu. tamit li ngay tugg. du buya ba massa baal ma sa doole gu bëri gii nag ma sedd rek baal ma waaw wuy ma waa ci leneen ni moom waay santati rek baa yéen a ngi ci jàmm rek alhamdulilah naka waa nga def maa ngi fi ba jàmm nga rek alhamdulilah yaa ngi si jàmm sama doom ji waay papa nam naa la de maa la raw waaw ni ngay réewee xale bi changé ko xam naa la rek da ngaa fiir rek waaw wuy ma waaw mbaa wax nga kiwee dañuy maa ngi jéggul tey dañoo am programme bu rëy jàngi ñoom cerno yi tey la léegi nag sama xel a fàtt nag ndax waxoon nañ ko ba noppi fàtte laa tàggu dañ caa bëgg a dem léegi ànd ak Basiru mi teew ndax enveloppe bu jàkka ji ñoo ko war a yóbbu waaw kay waaw loolu daal mooy solo si tey jéggalu nag ci fàtte gi ma ko fàtte bay départ di la ko wax. yow maam Kool man dimbale ma li ma la wax léegi dégg nga ko ginnaaw yow yaa mën a jël ay enveloppe di ko yóbbu bàyyi sa luwaas bi nii man xaw ma ci dara. waxuma la enveloppe yi samay poos de jàkka ji li ñu génnee ngir dimbalee ko waa jàng ya lañu teg sama loxoom ak Basir mii ngir ñu yóbbu ko du loola. waaw kay. man su ma amoon li may joxe ay enveloppe du ko ci luyaas bi. te luyaas bi Baye Sidi laa jotagul. Baye Sidi bu ma koy jot muy décanté situation bi. waaw. Baye Sidi guddi
Baye Sidi bëccëg matt mi sax Baye Sidi la ñun lu dee suñu kër gi rek Baye Sidi ko naan moo fi nekk social bi waaw bu ma xam Baye Sidi ma takki woon ma bu la takkul it di xaalis bi ñu la takkee am na lu mu ci dugal de maa la ñamal loolu si lay social nag nan ko wax nag te dee jot koo yombut waaye boo ko jotee sa aajo faju ok waaye yow dama yaakaar ne da nga jàpp ne man awma ay góos awma ay càmmiñ yow loolu nga yaakaar moo tax yow nga may fontoo nii yow ci suba ba léegi waaw yow lu fi indi loolu yi baax na demal te da ngay tàggoo pour dem demal léegi bàyyi bi ci xol bi seet la wala bu xaw a tàng wala lan waaye man awma lu may jàpp awma lu may bàyyi gis nga fii daal lu waay def dagan na ku nekk ak sa bopp waaw d'accord naa waa léegi àll foofu 2500 yi ma yoruma paas 2000 de diggantil paas gi de yoruma de waaw yéen ñaar ñi du ngeen wax ci lu may paasee ngir dem fee ca tànt ba du ma la paasalee xanaa ci matt mi laa fa jël fan laa jëlee xaalis ma la paasalee yow nag xarit toll nga nag foo mën a amee nag sa baay taal la waa baax na woy ma te ñoo dem nag waa nañ dem dañoo war a dem nag ñoom bañ dëggam ñoom bañ nañ laa lebal waaw man bu ko defee ma woo boy Jakarta bi waaw wool boy Jakarta bi comme ça mu sànni ko waaw kon rafet maa nga ca yoon na kaa ñu dem koy kii nii waaye sa kër nag boo fi nekk rek yaay jiitu nag yow bëri nga wax waay wallaay Azim kii daal fi ne awma ay góor te pourtant maa mën a am ay góor yoo xam ne mën nañ ko jàpp balaa 30 minutes ñu def ko luñ koy def waaye yaay xam nga yow sama papa tàgguwu la de dalaa yëgal daf maa yëgal dalaa yëgal daf maa yëgal kilifa nag ci biir këram dañ koy tàggu sa yaay kilifa gi fii yaa joxe ñu lekk yaa joxe ñu naan waaye sama papa yaay nag yow li ma lit kenn xamul na li nu sama matt papa yu juróom yee xoolal talu ma wax de fu mu toll nii sama xol bi day métti te boo moytu na naa la ko sippi léegi bu ma ko sippi naa la ko sippi tëjee sa gémmiñ te nga noppi Purchase your tracks today. non maam koor bi yow ndaanaan la waaw maam koor duul yi nga duul ci biir yow yaa ko tey yow boo duulul doo ci génn bi waaw faaw ngay duul di teg ay paa jeena ba wen jar na ko nag jeena ba wen jar na ko yu baax yooyu faaw nga duul man xama jaram lu may rek ci moom kaay ji ak tatouage yi mu tatoué si yaram gi man bala maa dee rek mu ne ma saxal ay saxal nañ dem balaa ñoo guddee Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.